mbokki Sénégal lu bees taak métier shop ay ensemble yu amul fenn ay design yu mucc ay adresse Yoff Tongoor côté pharmacie Abdourahmane Meng ku bëgg lu baax ku bëgg a sañse dawal seeti Ahmed Dieye Shop ak Ahmed Dieye Shop seen aaju fajona si wàllum sañse képp koo xamante ne soxlaa nga sa kër ay koro nekk si biir Yoff ak Sénégal ak li ko wër si région bi yëpp ñëwal fii nga xamante ne mooy adresse bu baax Yoff Ndinaat boo fi ñëwee en face teenu Maam Ngene rek boo laajtee bitig bi jaay koro rek benn la fi si Yoff Ndinaat. sama doom lay jàng. mën naa la. yaa ngi si jàmm. ci tool nekk. gis naa laa gis. maa ngi nii rek. yaa ngi si liggéey bi ba tey. bismillaahi. fan yii moom dama bëri liggéey. dëgg la kay. yaa ngi si jàmm bu maa baax. ngi si jàmm bu baax a baax. alhamdulilah naka xale yi. ça va. ana monsieur. ñu si jàmm. ñu si jàmm. ah lii yow rek sa kanam nga woon tey lii la wen na di. tey moom. tamit saa jaxle. man yow daal affaire mu wàññeeku mu dara day gën a def. tey maa ngi dana jaaxle. man de keroog ba ma fa demee. fekk ko moom te sama tool wax naa ca te ba ma ca waxee bay lii tuutee la suñu dóor ma tamit foofu ma wax seen kër gii seen kër gii war ngaa jóg seen kër gi ah ku jóg def ah doy na loolu doy waar si yow def nekk ni dama jaaxle dama ah fekk sax suñu la xaree jommi naa de ah trop jommi na man de léegi bokk ak léegi te dana la yeewal li jaay waxal nag du ñëw waaye daal mi ngi fi ñëw ba dan ma saa biir ndax dan ma mën ma ëpp sa yaan dunga la bokk maa ngi ñëw aw sant ma wax la doomu ndey am naa sëriñ ba nga xamante ne foog loolu foog ñu waxaat si kooku bu ñu fa yóbboo maan yoon nii la mu xam ak commencement A ba Z la ñuy tegaat te dina wér ko yow may ma rek yow dañ jàpp suuf des na si yow des na si yow jommi naa si yow sa doom ji boo ko bàyyi day téppati ko de waaye ci yaa tey bu ma dégg soo xale yow seen woo benn ñu may aborder si kër ak lu mu aborder sax parce que man xaar la ñu wax si te am na boo boo ma soxla man sa bàyyi ba ñu lépp tëdd nga woo ma di wax comme naa ko parce que dama jàppale ñu ngi seet ñu bëri te aussi sa bëgg nga dem naa ñu commencé teg ak surtout quoi xam nga naa ñaan ñu ñoo bàyyi ba yaa dogal suñu diggante maa yow ragal ñu dëgg waaw fi ñu nekk ñu toll waaw ñoo moom suñu bopp waaye ba des fois dama leen mu bu fan du ma jóg loolu comme nii moom su ma la wooyee itam dama koy gisal comme muy instant yi yëpp ma ñaari sa fa yëpp de la woo mais nga tëgg na yow day bàyyi ba gars yi pour daal après su boobaa dañoo toog comme ni boobaa kenn du ñu tënaan sax
waaw mais yëpp rek pour ñëpp rek loolu laay jàppale. lu xew ba jàmm man de léegi sama nijaay yaa changé. nijaay ban loolu man nijaay neeñ na waaw. lu mu changé lu xew ah man de sama nijaay mi nga xam ne jàkka jaax fii sama nijaay mi jël tànk yi bees de. tànk yi bees man nijaay daal yéen a la ko fanaanatu te moom amul la pour. lay wax daa ni neex lay génn rek ba mu nekk rek mu dellu si waat. luy loolu te nag man fi mu nekk nii liñ ma yéen dafa diis mënuma boole fukki juróom ñaar man di jaay ñëw doole si man day métti si man. ah moom bu dee man xam nga la moom a jaa moom bu génnee fan la jëm Adama kaa xam. kaa xamante ne ay lu tuddati lu ngi leen tëj na di jaay ay nga xam benn tànk baa ngi yow ma xiyaan benn baa ngi àddina fu mu jëm fu mu nekk nii de man la gërëm na. ah bu ma ko tegal sax bu ko neex. xale yi de xaaru sutura lañ man nga motif yi ma gis si dëkk bi vidéo yi ah jox si de xale yi féroce bi ñu féroce jox si nag lu leen laa lay wax nga jox si yow nga nekk ni sama bopp bi fi mu nekk nii. dajul kanam boola ma koy fajal boppam li cënti ko te yow xam naa ne wóolu naa la wax dëgg moom. ah wax na dëgg. yow rek man maa la wóolu man maa la wóolu nag dëgg nag. li cënti ko jox si ñii da moom naa si jóg moom. jóg si gaaw gaaw jóg si yow xam nga moom dama la wóolu yow moom ñu fi gën yow rek yaa xamante ne. mais ay nit ñu yàlla boole kañ. kon nga fekk rek. waaw léegi tamit ngay mel ne loolu ndox mi amul ko léegi dugal ma ko. nga indi foofu lu nekk mu saa yi. léegi baax na kontaan na. ah yow. man kay ñëw. moo bëggee balaa nga kii bu suba de. waaw. daa ngi teel a dem.